laaj nga laaj bu am solo muy président Macky Sall mu ñëw keroog Sénégal li ñuy faral di wax rek Sénégal. yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn wuti. jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi safoo jàmm ji info di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen ànd ak sunuy programme ci seen jotaayu kàggu mag ñi seen jotaayu kàggu mag ñi am mbégte itam tooglaat borom xam-xam dootu ñu leen ko présenté di sëriñ Babacar Dramé borom kaale gi waaye itam doomu Saloum gi waaye itam fii ci diwaanu Dakar ñu di ko santaat bu baax a baax ci disponibilité bi nga xam ne saa suñ ko yittewoo itam mu yombal ñu li ni mel noo ngi koy santaat bu baax Haj Babacar borom kaale gi ñu ngi lay nuyu beneen yoon di la dalal di la asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikh Seydi Mouhamadou Mountakha Mbacké Ba ñu ngi laa nuyu di la ziar di nuyu mboolem kuy safoo jàmm ji info jaarle ko ci sa nuyu tedd yooyu waaye sëriñ bi nga may ma rek ma nuyu suñu yaakaaru àddina ak àllaaxira suñu sëriñ ñu bokk benn turandoor muy sëriñ Babacar Sy Mansour xalifa général di Tidiane yi suñ ko nuyoo rek nuyu nañ mbooleem njabootu Cheikh Seydi El Hadji Malick gi waaye ñu joxee fa rek dem ci suñ dëkk bu tedd bii nga xam ne ñu ngi waajal suñ bis bu tedd bii di màggal gu mag gi fekk fa suñu maam bokk ci suñu yaakaaru àddina yi ak àllaaxira muy Cheikh Seydi Mouhamadou Mountakha Mbacké xalifa général des mourides buñ leen nuyoo rek ñu yóbbaaleen ñi mbooleem këru diine yëpp ak mbooleem diine yëpp waaye nag ñu joxe fa rek nuyuwaale président de la république du Sénégal ak mbooleem gouvernement bi Cheikh Seydi Mouhamadou Mountakha. jërëjëf Haj Babacar borom kaala gi yaakaar naa ci nuyu sell yu tedd yi lee tabarkalla Haj Babacar mu mel ni dañuy ñëwaat tuuti rek balaa ñuy waxtaan gis nañu nganub gi nga xam ne muy ex président de la république président Macky Sall ñëwoon na ci réew mi waaye itam nekkoon ganu Bassirou Diomaye Diakhar Faye président de la république actuelle gis nañu keroog taxawaayu réew mi taxawaayu askan wi noo jàngatee keroog li ni mel waaye ginnaaw si nag bu ñu fàtte ni itam mu ngi xëccoo li nga xam ne moo di secrétaire général bu ONU. waa Cheikh Seydi Mouhamadou Mountakha laaj nga laaj bu am solo muy président Macky Sall mu ñëw keroog Sénégal li ñuy faral di wax rek Sénégal lii lañ ko xamee woon ndax ancien président ñëw nit ñi gàttandu ko teral ko mu dem palais ñi di taxawaay bu rafet bu si président Diomaye def moom it dal di gàttandu ko moom it teral ko muy tiraanga Sénégal gi nga xamu woon Sénégal mu mel ni Cheikh Seydi Mouhamadou Mountakha président de la république mu ngi soutenir ànd ak sénégalais yépp di jàppale Macky Sall ci fa mu jëm pour yàlla may ko ci ndam ñu ngi ko koy ñaanal nag yàlla may ko ndam waaye tamit bi mu fa jógee yàggul dara gis nga président Diomaye moom it dégg nañ liñ ko fal muy CBAO bi mu nekk njiit li loolu itam ñu ngi ko ciy ñaanal ndam keneen bu ñëwee tamit noonu la rek fii ku fi ñëw fekk ñi fii ci Sénégal gii ci jàmm ak salaam ñu jàppale la ñaanal la yàlla ndax ñu réew mi rek lañu am lañ lay ñaanal topp sax ginnaaw rek kon ñu ñaanal ko yàlla may ko réussir ak mboolem gouvernement bi ak mboolem ku taxaw pour jàppale Sénégal Cheikh Seydi Mouhamadou Mountakha Mbacké Ba. jërëjëf Haj Babacar borom kaala gi yaakaar naa ne ci buntu boobu itam mënul woon ñàkk ñu taxawandi ci Haj Babacar dañuy ñëw ci wàllum ñi nga xam ne dañuy am problème bu ñu koy wax tam dafa nekk li nga xamante ni mooy nit ki ngir nga jëflanteeg moom dafa war a fekk nga xam ko ba noppi wala xam ay biiram xam bitim ba tax na boo mënee jëflanteeg moom am ci solution am ci ndam ñi nga xam ne dañuy lijjanti moo xam ay këyit moo xam ñuy yóotu la nga xamante ni dañ ko yittewoo loolu waaye heure bu ñu koy yóotu bu ñu demee dañ ciy am échec maanaam duñ ci am ndam dañuy daanu dem nañ ba sax dañoo découragé foo leen waxati nag génn nañ sax réew mi waaye dem nañ ba ñëw toogaat jàpp seen jàmbur toog Haj Babacar lan moo waral li nu mel lan la ci nit ki doomu aadama bi ci boppam la dafa am lu nekk ci moom lu mu xamul wala ñay jëflanteeg moom ñoo xamul fi ñuy jaar ak moom. waa Cheikh Seydi Mouhamadou Mountakha ñu ngi santaat yàlla bu baax di julliwaat ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam li nga wax dëgg ji wér la gis nga problème bi yëpp ñaar yëpp am na
souvent nga gis koo xamante ni lu mu dugg rek ci mbiru papier du ci am réussir du ci am réussite bu duggee ci leneen du ci am réussite wala pour mu am ci réussite c'est tout un problème. ñaar dana koy indi ki ngay jëflanteel ci wàllu ñaan mën na nekk koo xamante ni xamul yoon bi parce que ñaan dafa am yoon boo xamul yoon bi da ngay sànk borom. gidd day xam yoon sëriñ sax boo koy topp na xam yoon wi ndax tey boo demee ci këru diine topp benn sëriñ te fekk xamul yoon wi dina réeraaleel la ndax moo xamul fi mu jëm nga topp ci kawam noonu la mel rek c'est la même chose. waaye nag li ci différence bi mooy ki ne day ñaan te xamul yoonu ñaan kooku après dina sànke boo xam ne mooy gën a garaaw ka kee sax ni mu sànkee parce que kii dina façon sànk bi mu lay sànk mooy dina yàq sa wërsëg dina yàq sa yaram dina sax détourner sa biddiw te du ko tayee ndax xamul yoon wi. am na ñoo xam ne nag li leen téye du problème kii ñaan problème bi mooy souvent kam dajeel sax xëy na du yàlla booleegul leen loolu dana ciy am. danay am tamit nit ki am gàllankoor boo xamante ni gàllankooru cat lay doon bëri na ñuy ut papier bi te tijji fekk cat bi ne seen biir te dañagul moo leen téye ñii rab lay doon ñii dañ leen liggéey ba luñ dugg du balaay sotti rek dina traînation bu métti ñii nekk ay yeneen i façon gàllankoor yooyu nag dafa laaj nga mën a xool bu leer mën a xam kii lan mooy gàllankooram nga mën koy jénnee mais Cheikh Seydi Mouhamadou Mountakha su fekkee papier la bu mel ni visa wala papier bu mel ni këyit boo nekkee bitim réew bëgg këyit nga mën di dem di ñëw wala nga nekk ci yeneen ni business yoo xamante ni nationalité yi mel noonu yooyu am na yoonam yu gaaw a boo xamee yoon wi waaw yoon yi gaaw sax nag. jërëjëf Hadj Babacar yaakaar naa ci buntu seet moom yaakaar naa ni kenn du ko lam-lam leeti waaye itam yaakaar naa ni ma koy waxee xëy na problème bi mooy temps bi muy def ci doomu aadama waaye itam ñu bañ a yàkkamti seetam lépp da koy teg ci yoon moo tax ku ko seet ku mu xool itam jàpp ni itam dafa dëkk ak yow wala dafa fanaanoog yow moom loolu yaakaar naa du man maa koy seede askan wi koy seede Hadj Babacar dañu ñëw nag ci buntu tey waxtaanee ci wàllu xalwa nekk na li nga xam ni bëri na li nga koy def bëri na tamit ñi ngi koy dugal wàllu xalwa parfois ngay dégg nit ñi nga xam dañuy def tant de jours ci wàllum xalwa waaye tamit xalwa dafa am solo tamit ci ban bërëb lañ ko war a defee maanaam emplacement bi lieu bi parfois du fu la jot rek fu la neex rek ngay duggee xalwa tey mu ngi dépendre ci problème doomu aadama par exemple waaye Hadj Babacar tey am na ñi nga xam ne dañoo jàpp ni tey boo yorul lu diis lool dugal la xalwa du yomb waaye tamit xalwa nekk na li nga xam ne nag boo bëggee xalwa bu jaar yoon nag am na loo nga xam ne jaayante la tey ana kan moo yellool xalwa waaye tamit bëgg naa tamit ñu leer ci ñi nga xam ne parfois dañuy xool fu leen neex rek ñu duggee ko fekk nag danger baa ngi foofu. Cheikh Seydi Mouhamadou Mountakha Mbacké Ba ñi ngi santaat yàlla bu baax di julliwaat ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj nga laaj bu yéeme muy wàllu xalwa nag dafa bëri façon bëri yoon bëri risque bëri ay danger bëri Cheikh Seydi Mouhamadou Mountakha xalwa nag ñu ko yelloo bëri na waaye ban xalwa nga yelloo ak kii ban xalwa nga koy dugal xàmmee boobu moo am solo ndax nit ku ne dafa am yoonu xalwaam boo ko mën a jaaree pour mën ko dimbale am na tey xalwa yoo xam ne boo ko duggee doo lekk lu am ruuxu waaw lépp lu am ruuxu doo ko lekk am na xalwa boo xamante ni dañuy dem wëri tan ba am ko da ngay ut rëbb bu la rëbbal tan ba jàpp ko bañ ray ko yàpp tan boobu ngay dundee ba jénn waaw loolu nag xalwa la boo xamante ni teggi la waaw li gaay naan teggi maanaam xalwa bi pare moo tee bal bi tàkk waaye nag xalwa boobu
dëgg-dëgg mënul yomb xam nga souvent yenn kilifa yi lañ koy defaral wala yenn politiciens yi nga xamante ni dañoo bëgg seen mbir daar xam nga li Ablaye Wade doon wax naan suñu maam ju tedd jooju ne politique du biir day xëy rek wasin waaw duñ ko ëmb day xëy rek wasin léegi nag boobu noonu la demee am na xalwa yoo xamante ni uniquement pour rab kese moo ko tax a jóg attaqué rab bi dugg xalwa attaqué rab bi am xalwa yoo xamante ni du dara lu may rek taal nit ki waaw fexe taal ko léegi mu dem yoonam léegi façon xalwa yooyu am na façon xalwa yoo xam ne pour njot la pour nit koo xamante ni dafa feebar wala dafa toll benn diggante bu garaaw ci wàllu yaramam ñu dugg xalwa pour jëli ko waaw fexe mu mucc xalwa boobu tamit am na mu wóor na ne kii dafa war na faatu ci jamono ji ñi fexe ba yàlla may ko yokkal ko ay fanam sarax ko wér ndax yàlla lu mu la jox rek dala ko sarax te loolu sant yàlla rek lañ ci def di julliwaat ci yonent bi Cheikh Seydi Mouhamadou Mountakha xalwa dafa bëri dafa am yoon xalwa nag mën nañ ciy defar doomu aadama ba kenn du ko yàqati waaw xalwa mën nañ ci taal nit ba ñëpp naan kii fan la jaar ba am lim am xalwa mën nañ ci fal nit ba mu falu carrément nag falu toog ci sées ba waaw toog ci sées ba kooku xalwa mun na ko xalwa mën nañ ci fexe ba insha allahu rabbi dootoo doon dara yow waaw dara dootoo ko doon ci àddina xalwa mën nañ ci fexe ba jëli sa biddiw bi indi ko waaw biddiw bu dem mën nañ ko jëli ci xalwa delloo si ko xalwa moom dafa bëri macha allah yu man te yaatu lool waaye l'essentiel bi rek mooy nga xam ban xalwa ngay dugg ak ki ngay duggal ban xalwa nga ko war a duggal pour jee nekk ci situation yi soo ko xamee booy dugg muy sotti waaw. mbokk yi xalwa moo nekk noonu yaakaar naa rek li mënoon na sax ndar képp jotaay bile Hadj Babacar damay boole question bi tam muy ku ñu njabar bu ñu ko waxee mooy ku ñu liggéey ki njabar nekk ci moom cat nekk ci moom Hadj Babacar damay dégg léeg-léeg la plupart ñu ne parfois ay séquelles mën na des ci moom malgré même boo dajee ka nga xam ne xam na yoon wi lool ay séquelles mën na des ci moom ay des ndax loolu ànd nga ci wala sax gëm nga ni njabar lu war a mën a deñ complètement la ci doomu aadama ak cat waaye tamit surtout li nga xam ne moo di blindé total muy kaaraange total bi nga xamante ni ginnaaw bu ñu noppee ba lalal ko loolu moom ba ko yóbbee moom mu dem tëddi nelaw. waa Cheikh Seydi Mouhamadou Mountakha ñu ngi santaat yàlla bu baax di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Cheikh Seydi Mouhamadou Mountakha njabar am na de dëgg liggéey jàmbu tamit am na de liggéey bu waroon na dem ci Demba far rëcc dem ci Samba it am na yooyu yëpp day am nit danay liggéey nit sax mu rëcc mu nga yéene ko doomu aadama mu wëlbati ko dem ci yow wala ci sa doom waaw. xanaa loolu la ñuy wax bal perdu. waaw mu nga bal perdu yooyu tamit am na gis nga cat ak liggéey ak rab ak ngelawal seytaane ak bët bu aay yii dañoo bokk nu ñuy yàqee te bokkuñ kanaa xamoo ne gis nga nit ki bu ñëwee fekk yii benn da ko cay jàpp nga ne yow da nga koy ubbi mais fooy jaar waaw doo amul fooy jaar ndab bu tilimee da nga koy raxas ba mu set doo ko jël ñam sotti ci waaye ndab lu tilim ak suufam ak yëpp nga jël ceeb sotti ci koo ko jox bu amee xel du ko lekk noonu la mel yaram dafa la ca ne dañ koy dindi loolu nag pour nga dindi ko fa nga mën a xool bu leer xam lii kii lan moo ko jàpp kanaa xam ne Cheikh Seydi Mouhamadou Mountakha ngelaw dina dugg nit ngelaw maanaam seytaane dina jël nit sax roof ko sax roof la feebar ba ngay ba jabet maanaam jabet sax mën na la ko roof boobu waaw suukar sayaatiini mën nañ la dugal jël suukar dugal ko sa yaram bi léegi nag bu fekkee xàmmewoo suukar boobu suukaru jabet la ak suukaru seytaane mais doo dem waaye yooyu yëpp bu mu ci doon bu ñu ko xoolee ba pare dañ koy xam dañ koy dindi bu fekkee suukaru jabet kese la
dañ koy dindi, buy suukaru saytaane dañ koy dindi. encore bu cat bu la jàpp dafa nidoo ak liggéey bu la jàpp, dañoo xaw a nidoo. léegi boobu tamit bu ñu xoolee ba xam ban la dañ koy dindi moom it, mais yooyu bu ñu leen dindee ba mu set sa yaram ñu jox la ubbeeku nga ubbeeku, après nag dañ lay dëj, mooy dañ lay samp ba nga xam ne lu ñëwati rek kooku loolu da koy résister, da koy dindi delloo ko. ki koy def bu dëgëree bopp après yëf yi nag day tourner ci kawam, waaw day këpp ci kawam, kooku moom waaw day delluwaat ci kawam. tawarkalla Hadj Babacar yaakaar naa ni waxtu bi dab nañu, xam naa tawarkalla yaa ngi ne ci yoon, ndax saa su ne tam niñ ko waxee bu yàlla dogalee nga ne ci diwaanu Ndakaaru tam nii ngay mën a def ak askan wi tam ñu di rafetlu ci surtout di tam ci xam-xam bi, looy tàggatoo. waa Cheikh Seydi Mouhamadou Mountakha gannaaw buñ la santee gërëm la, ñu santaat yàlla bu baax julliwaat ci Yonent bi, ñu nuyu rek sant gërëm suñu sëriñ, suñu doomu baay, suñu lépp muy sëriñ Maam Malick Sy bu Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour ci borom daara ji. jox leen dig daje ci fan yi néew, Cheikh Seydi Mouhamadou Mountakha. mbokk yi ci dal wi tey wi yar wi Serigne Babacar Dramé borom kaale gi doomu Saalum gi waaye itam fii ci diwaanu Ndakaaru ñu di ko santaat bu baax a baax ni mu leen ko waxee itam léeg-léeg itam mu faral di nekk rek tukki nemmeeku ci diwaanu Saalum, ndax yu ci bëree bëri itam boo leen gisee wàllum jëflante ko wax na ko, yàgg na di ko wax itam surtout nag ci wàllum rab bi, ñi nga xam ne rab solal na leen ci benn toll ci benn degré itam dana fa teew itam mën a jëflanteeg askan wi foofu le di leen fàttali numéro téléphone baa ngi noonu ci baaru écran bi, yéen ñi ko yittewoo mën ngeen ko daal di woo ci 77 613 73 93 numéro bu baax baa ngi noonu, képp ko woo rek jotoo ko bàyyil ko message WhatsApp, bu ko defee rek bu noppee rek mu daal di la mën a daal di tontu, ndax ku ñëpp soxla itam faw jafe daal di am. di ko ñaan la allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfiix tey si rek na yaa defal ko saxaatu daaree ni ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu yàgg loolu di jëflanteeg askan wi saa borom itam di ko ci defal ndam. seen jotaay kàggu mag ñi la woon, ngeen ci doon ànd ak seen bokku taalibi Mouhamadou Lamine Mountakha. yàlla mi borom jàmm teyit ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. yàlla na yàlla saa borom bi doole ñu defal jàmm di la wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info.net kon nag bu ko kenn wuti.